ay proposition parce que dama leen wax ci njëlbéen ba ni li ma fas yéene waxtaan ak Sénégalais yi mooy tey man su doon maay président de la République naka laay gérer situation bi ñu dund li yàqu na irresponsabilité bi ñu am ñoom tax na sacrifice yi Sénégalais yi defoon yépp fi mu ne nii welwaan rek la ñu mën a def ñetteel bi tax mënuñoo confiné waat nit ñi mooy Sénégalais yi ñi ngi ci jafe-jafe yu métti te leen teg jafe-jafe yi mooy échec yi ñu am ci suñuy politique économique koo mënul jox liggéey mënoo ko jox salaire mënoo koo faj kooku soo ko nee tëjul sa kër da nga koo bëgg a assassiner moo tax warul am te waruñu koo nangu kenn waratu fee confiner Sénégalais waaye nag loolu pour mu dox il faut que kenn ku nekk ci ñun Sénégalais yi laay waxal man waxuma ak ñoom de li may wax mooy responsabilité individuelle la kenn ku nekk ci ñun su dee duñu confiner kenn ku nekk ci ñun na jël ay matuwaayam ba li ñuy wax les mesures barrières mooy jumtuwaay yi nga mën a jël ba mbir mi du la dal nga def ko te nag mbokk yi man de su may dox ci mbedd mi maa ngi xool Sénégalais yi waaye sàggane nañu masque bi torop kon mesure barrières yi dama ko ñaan Sénégalais yi ngir yàlla parce que amul dara lu ko ëpp efficacité nag ñii vacciné wu soo demee Europe tey ku vacciné wu sooy génn da ngay takk masque vaccin bi terewul nit nga takk masque kon loolu mooy première mesure yi na ñëpp delluwaat ci takk masque yi góorgóorlu ci ñaareel bi mooy li nga xam ne mooy distance yi ñu war a am suñu diggante nañ ci gën a ñetteel bi mooy saalu réveil yi nga xam ne ci bloc opératoire yi ak centre de réanimation yi ñu mettre ko à la disposition gestion Covid bi ñi nga xam ne ñooy médecins anesthésistes ak réanimateurs yi mun na nekk foofu toppatoo les cas graves ñeenteel bi mooy ñu approvisionner réew mi en oxygène mbokk yi gàcce la ñu ne 21e siècle Sénégal dafa am problème oxygène ñuy génn di weddi waaye lu am la Sénégal dafa am problème oxygène kon nañu approvisionner réew mi oxygène bu doy te ñu fexe ba oxygène bi bu mu manqueeti juróomeel bi mooy ñu yokk lits de réanimation yi nañ ko yokkaat bu baax a baax a baax moo xam fu muy jëli jee xaalis bi nag loolu day suñu juróomeel bendeelu proposition mooy comme dañoo soxla xaalis yàq nañoo yàq ba tey fu ñu jëlee xaalis dina leen të mooy lii nga xam ne institution yu amul benn njëriñ la ci réew mi benn